asalaamaaleykum waa Wolofal TV ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen baal àq di leen baal àq tey nag ñu ñëwoon ci kéemtaanu sunu boroom bi ñëwoon teyaat rek ci seen émission bi ñu leen daan defal rek ci animal yi ñu gënoon ko xam ci ndax xam nga bokk ndax xam nga am nga ay yuy dund nekk ci sa yaram ay millions yi nekk sa yaram bi dund si yooyu nag dafa am buñ ciy tànn tey moo boo xam ne nag moom dina dëkk ci bopp nit waaye dina dëkk tamit animal la boo xam ne day dëkk ci bopp nit waaye dina lim fuñ ko gën a xame tamit moom mooy ci jiwu nit ki maanaam ci sa ji bi anglais di ko wax mite mu nekk benn bu yéeme sax bu tuuti nag waaye loolu nekkul ne yow da nga koy xool nga gis ko wala nga raxas ko mu dañ wala nga sangoo saabu mu dañ wala nga wokk ko mu dañ moom moomu nag bokk na ci animal bi nga xam ni li nga xam ne mooy tax léeg-léeg ngay faral di wokkatu ak li nga xam ne léeg-léeg ngay am ay picc ak li nga xam ne mooy waral léeg-léeg sa karaw di ruus moom nag day am bu góor ak bu jigéen dina lekk waaye li olof di wax ginnaaw kër du ko def waaw moom lu mu lekkaat après day kiiwaat daal maanaam day mel ne buñ la ko doon exemple tey day mel ne lu koy ñaqaat mu dem waaye nekkul ni moom da koy kii dem ginnaaw kër non moom nag am na ay tànkam day dox mais li ci ëpp nag ci ji lay kii mais loolu nag fa may appareil yoo xam ni moom moo ko mën a gis mais nekkul ni yow yaa koy gis moom nag ci jiwu nit